damay wax nag lii fooru Pastef Sonko biñ ne ko Pastef 50 ans la ne waaw faaw kon Pastef di critiquer Pastef gis ngeen ko ci coowul Azoura Fall bi ñu génnee ku def lu dul yoon ci waa Pastef waa APR dañuy génn naan du yoon na yoon def liggéeyam mais waa Pastef it dañu naan na yoon def liggéeyam li ëpp ci ñoom waaye ku def lu ñaaw feneen ñu ñëw taxaw ko moo tax bii may wax monsieur le ministre Bala Moussa Fofana moom laa koy tëjee parce que dama gis benn wax bu mu wax xaj na da koy def pour tontu Tahirou Sarr mais c'est pas à toi di tontu Tahirou Sarr soo déggee may wax loolu parce que dafa ministère yow bu ñu la jox da nga war a sàmm Sénégal suñu suñu données personnelles yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen yow li fiy rax loolu nga war a jàkkaarlool mais pas ku nekk ci réew mi xam nga tey bu may wax loolu nag ku mel ni Tahirou Sarr bu fekkoon tey Yacine Fall moo wax ak moom kàddu yi wala ministre beneen bu yor kii leneen ak ci wàllu bitim réew wala yu moo yor kàddu yi wala leneen du ma naqare mais yow mi nga xam ne yow yaa war a seeral yi ba pare di génn di tontu moom ci lu demee nii dama jàpp ne kon dese ngaa xam sa cible Tahirou Sarr du sa cible au contraire ñooñu Tahirou Sarr di wax am na ci ñoo xam ne yow ñoo war a doon sa cible ba keroog mu lay wóor na ñi ngi def lu leer ñu ñëw ci yëpp brassage dafa war a am suñu diggante surtout ñu ñuy woote panafricanisme mu nekk suñu gëm-gëm donc idéologie bu nga xam ne da ngay ne sa réew jàpp ne li la naqari di wala ko teg te dama koy wax képp koo xam ne da nga jàpp ne nationalisme dafa nekk lu nga xam ne lu baax la pour Sénégal kon da nga war a bëgg Marine Le Pen. voilà fii laay waxee que da nga jàpp ne nationalisme lu baax la pour Sénégal da nga war a bëgg Marine Le Pen pour man benn point moo am ci Sénégal dañu gis ay nit di ñëw jóge dëkk ak dëkk ñëw di fi yalwaan si uniquement pour yalwaan am na wala amul loolu laa lay laaj monsieur le ministre est-ce que am na ñoo xam ne dañuy jóge dëkk ak dëkk ñëw uniquement pour yalwaan si Sénégal su fekkee ne amul nga ne ma amul di moment que am na nag li laay war a suuli loolu lañ la laaj pour ñu régler kaaw léegi su fekkee ne dañ leen di fay uniquement pour ñu dañuy jóge dëkk ak dëkk pour yalwaan si bu dee ñu nekk Niger nga xam ne dañuy nekk ci beneen dëkk ñëw ñamee ci capitale bi ñu jàpp leen delluwaat leen ci dëkk ba di leen payloo ñoom ñu gis ne Sénégal a gën a nooy ñu ñëw Sénégal ci liggéeyu Macky Sall bu bon am na lu mu ci doon def daan leen enrôler pour sax ñu votel ko am ci ñoo xam ne ñoom lañ leen doon def. beneen bi man dama la doon séentu comme laa fee Mauritanie donte lépp mën naa bañ a baax muy def fichier boo xam ne uniquement fichier boo xam ne pour les étrangers soo duggee ci réew mi ñu ne la ku dugg Sénégal demal nga dem bindu fee ñu xam ne dugg nga yaa ngi ci kiiwu étranger bi loolu proposition la bu may def ñu bind la fa ku ñu jàpp xam ne dañ naan Sénégal kuñ fa jàpp nga ñëw nekk étranger moo xam nga amoon kayit wala amoo kayit wala nangam te demoo bindu fa kuñ fa jàpp la cay njëkk a tege mooy da ngay dellu nga xam ne kon étranger bu duggati Sénégal rek wala étranger bu fi nekkoon boo xasee teg loolu day daan bind ne man kat maa ngi fii Sénégal gan laa fi day bëgg naa fee nekk waaye nangam waaye lii mooy sama nangam nga xam ne kooku teel nañu xam ne loolu la. danañu fenqal kooku bis bu bëggee jege foofu dem di bind ci bëree sax kii bee koy njëkk a rejeté mooy suñu fichier bi nga xam ne nag national la maanaam dafa am fichier bi sénégalais yi nekk étranger ci suñu réew ak yi nga xam ne tey ñi nga xam ne tey ñi ngi ci biir réew bi nga doog a defaat nag boo xam ne nag suñu état civil boo xam ne kon ku ci bokkul doo ci dugg foofu lañ lay xaar mais du tontonte ak yooyu ak lu mel noonu Ousmane Sonko fan yii dafa am lu mu wax ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci yalwaan gis naa sëriñ daara yi ay sëriñ daara doon ci wax bëgg koo ŋaañ sëriñ daara yooyu bi Ousmane waxee ñoom ne leen mbirum yalwaan bi te du xale yi rek koy def Sénégal mënta continuer ñuy def di yalwaan mais ay nit ñëw uniquement pour yalwaan si fii di fanaan ci pont yi wala di fanaan ci nangam ak nangam ak yooyu pour man Moussa Bala Fofana da nga war a focus ci li nga xam ne moom lañ la yor nga assainir lépp luy suñu état am na nag liggéey bu am solo boo ciy def mais ci communication bi laa d'accord tey ku mel ni Adja Yacine Fall mi nekk ministre intégration africain et
affaire étranger su waxee woon nii dinaa ne ah kii kat fii ñu ko wax dafa am loo xam ne su ko waxee moom day dànqonteeg li nga xam ne moo tax ñu def ko kon ci wàllu bonne voisinage wala nangam ak yooyu. mais yow pour man seen tuuma la woon nga wax ci lu mel nii. Tahirou nag day tappale moom balaa wax dara li muy wax proposé dem fekk na Ousmane Sonko ci ba wax ko boppam balaa waxati leneen ak leneen fekk na Guy Marius Sagna kii dafa am député yoo xam ne. ku mel ni Tahirou Sarr ku mel ni Pape Djibril Fall ak ñeneen ñoo xam ne instant bi dañu perte seen vitesse même tasse parce que dafa am député yu bokk ci Pastef ba pare bu ñuy jàkkaarloog ministre sax dañuy jàkkaarloog moom comme député bu jàkkaarloog ministre pas comme ay député opposition buy xaar ci ministre mu koy jox ay bon d'essence ak yëfi tappale yooyu ñu daan def ñun dañu am parti boo xam ne yàllaa dogal kenn complexé wul kenn muy kii làmmiñu daaru fi ne nii du romb benn député ba am complexe am wala ministre wala nangam te loolu yokkute la muy lu am solo moo tax gars yi amuñ place am na ci ñun sax ñoo xam ne député yoo xam ne daan nga leen gis tey ci rajo yi avant ñuy faw dañ daan mën a xarañ di wax tey bi ñu duggee biir assemblée feeñatuñu loolu nag lu bëri mën na koo expliquer muy ca wutin wa ma ngi koy am mën na koo expliquer ak yi di nga mais daf ci am ñu xarañ da ngay jël ku mel ni ay député Awa Seck ay Roqi Ndiaye ay Ismaïla Diallo ay Cheikh Thioro ay Samba Dang ay Ramatoulaye Podia ay Aïssatou Touré ay numtudati waa ji numtudati waaye sama xarit bi ci gars yi naroon a génne yu war a doon coow Abdou Lahad Ndiaye duñ jeex xam nga problème bi mooy boo xasee ba gi duñ jeex mais am na ci ñoo xam ne dañu fesoon avant ñuy dugg ci l'hémicycle mais là dañu kii parce que problème bi mooy assemblée boo fay dem rek na ko xam-xam bi mate gis nga cër laaj ko sax parfois dañu naan su demee ba dëkk bi yàqu dëgg-dëgg mais bu lépp nee tekk jarul sax laaj parce que li bon mooy ñu yóbbu la foo xam ne la nga fa war a def mënatoo ko fa def te fekk na amaana sax ci bitti nga gënoon a amee solo te mbir mi liggéey la boo xam ne sénégalais bu nekk daf ko war a liggéey ci sorti Bala Moussa Fofana bi ci laa d'accord mais Tahirou day tappale beneen bi mooy may wax waa këram yi ak Tahirou li Macky Sall def bëggoon a defee xeetam muy politiser ko dimbali leen ñu ci kolof gi kenn du ko politique mën ngaa def politique nag mais am na ci loo xam ne kenn du ko nangu gis nañ Kaylor fan yële jël benn sëriñ boo xam ne ay taalibeem war a ñëw ziyaare si Sénégal mu ñëw filmer ko ne dafa am ay nit yu doon dugg Sénégal ba genre moom moo taxaw fenam taxawaat doo ko wanewaat daal ne waat nii nag loolu lu ko jar da ngeen di wuti xam-xam man ñun amuñu problème ak yéen amuñ problème ak Tahirou Sarr wala nii nag mais tappale baaxut te am na ci loo xam ne day boot di compter ci biiru xeet te ab wolof du def loolu suñu philosophie morale dafa dàq loolu fulaak fayda nag ku bëgg a ñëw jël suñu état civil wala def ci lu dul noonu mooy ruubi te loolu Ousmane Sonko ci élection yi wax na ko nee na raison sàngam ak sàngam am na ñu fa ñëwoon bii yoon ku ko def gis ngeen rek est-ce que mel na ni mu daan mel bu teel a gën a xam kër gu bëri almet beneen bi mooy am na lu ñuy liggéey loo xam ne ci diggante réew ak réew soxlawul ngay def tentemar naan lii laa def ak wala nii laa koy defee wala naan da ngay ñëw rek def résultat yi mu feeñ ku ne xam sa bopp di leen jaajëfal bu baax